Ahmed yàlla day nuyu mbooloo mu teew yëpp ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax maa ngi nuyu waa Pikine rawatina waa Gannaaw Rail yi nga xam ne fii laa yeewoo leen nuyu bu baax di la wax aw na seen fay. mais Prince xam nga ci bis ndax xam nga la mën a yeggale. waaw bis bi moom bis la wax dëgg yàlla ñu koy wàcc ànd nañ seen suñuy mbokk ci jàmm ànd seen rawatina waa Pikine yàlla yóbbu ñu seen jàmm rek yàlla defal ñu ndam seen góor yi. tey mu di ma gis que lan adversaire. waaw dañuy sant yàlla rek ñu naan xale ndaw lañ nekk ay sportif dañuy sant tamit ku mel ni suñu coach Diop may na ci waaram bu baax rawatina sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax ak entraîneur yi may doole yëpp tamit maa leen nuyu bu baax a baax sant. sa adversaire nee na da ngeen a sëgg Sigui mujjee mu ne la sëgg jàpp Sigui sa problème daa wan loolu la koy soxla. waaw comme noonu rek bu ma waxoon yaa ngi ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek bu ma waxoon dama ci jàng gannaaw foofu jàpp Sigui mu jeex ñu ñaan yàlla may ma ndam seetu bu nag. sa adversaire ku ko xam-xam ni bagarre la dafay xeex est-ce que yaa ngi suuraale xeex bi ci Modou Anta est-ce que yaa ngi suuraale bëri bi ci Modou Anta yéen ñaar c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille mooy yow njool ko moom daal. waaw comme ni ma waxoon rek mooy dama ci jàng ginnaaw dañuy bëree rek suñu xel lu ñu digal nag loolu la ñuy bëree bëree dóor la bu mënee xeex dañuy xeex mais ak ay loxoom xam ne dama nekk. kon su ma la déggee foofu bu baax bu arbitre bi wàccee loxoom fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji. arbitre bi wàccee loxoom bi moom dama koy jëli maa nga faam dañ maa yónnee yaa xam dugg xale bu ndaw laa moo tax nag bu arbitre bi wàccee loxoom ma tuuma ko ba mu sonn bu bëre loo ko ba mu sonn daan ko. nga léegi si Modou Anta ci combat bi mu mel ni combat bi dafa am lu ko jaral ci préparation bi dañoo gis beneen Modou Anta dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi ci doole ji mu yokku maas bi yokku état de physique. waaw préparation bi lu ma jaral rek jaral na ma lu ko daa ma ji bu ma milliard sax bu ma si mënee def problème dama ko ciy def yow dafa am ay ñu ngi topp sama ginnaaw ñu nekk ay jàmbaar nekk ay bañkat si benn ma tamit ku ne waaw yàlla na ma yàlla jàppale ba lépp lu ñu seetlu si ma tey ñu borom moo tële ko. jërëjëf Boucar loo koy laaj. ay baax na dama jël sant ay ñoñ yi bëri ñu ko jege entourage am ñu bëri waaye dafa mel ni dañ ko sous-estimé Modou Anta sous-estimé maanaam xaw a xeeb Modou Anta waaw te Modou Anta ku ko xam ne mën na bëre am na fit doole nag la ñu daan jooy si moom ñu gis combat bi mu dagg bii ànd ak coach sëm ñu ñu gën a gis mbër def ko dagg bii ànd ak coach dem bitim réew mbir mu ci doole presque wax ci moom. waaw loolu noonu problème am la man tey jii li ma kiipe mooy maa ngi samay entraînement yaa ngi dégg di teel a dem entraînement teel a tëdd waaw ñëw ma sama benn mbaram si dara mbër la sàmm yoo la ndaanaan la mais man damaa gëm ne ci man waaw comme lu ma yàq sax buñ la xale bu ndaw laa damaa yónni jàppal na ma. ñu ko tey ñu xeebee ba xeebee lu ko moom. sàmm yoo la ndaanaan la xeebu ma ko adversaire la kon adversaire la ko respecté bu baax waaw sàmm yoo la ndaanaan la mais day bëri su soxla mais xale bu ndaw tamit ay jàmbaar topp xam nga ndam fi mu mën a yóbbu si sa carrière. waaw gars yi ñu ngi siy jàppale bu baax a baax maa ngi def lépp lu may lamb dugal rek lu am doom man koy def di def yàlla ko sama doom moo tëdd moo tax ne lépp di lamb sama avantage la sama avantage la mu bëre sama avantage mais loolu ma la ko naan mu bëree sama avantage la mu bëree sama avantage mais presque 100% bu bees juddu tombé si sa
nag mënul sant si yàlla di ñaan yàlla yàlla ñu jub di ñaan yàlla ñu jub te nañu duggee si dimanche ak jàmm salaam may la ngeen dem na dëkk bi waaw ndax man jigéen rek lañ wax mu drapeau la ñuy topp di woo tamit sama sëriñ moom Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam di woo tamit waa Indi Saloum yëpp ku si mel ne waa Sénégal waa Diomaye waa Niodior ñëpp waa di woo sama mbokk Ndiaye képp waa mu ngi nekk rek maa ngi nuyu bu baax ma xam ne di woo tamit jiwale bu baax a baax di nuyu tamit journaliste yëpp waaw journaliste yi maa ngi nuyu de sa wàccuwaay ku si mel ne ñoom moo naan yàlla ma la ko bëri ñoom bu baax ku leen leen jiw non mais maa ngi nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu di nuyu tamit sama gars yi nag dañ may dugal mais presse li nga bëgg a laaj mooy ngay ubbi presse benn figure emblématique de la lutte politique génn muy Bathie Seras gars yi ñu gis loolu nii taxaw ci ginnaaw loolu daan fay. waaw Bathie Seras loolu moom moo ko def ci ñun parce que ñun dañoo tarbiyu aswal waaw ñun suñu jàng tamit bëri moo ko yàq waaw ñu dem sama di seetaan ay Bathie Seras dem saa ñu dégg ay dem ko gis bool faale ñun lépp si ñoom lañ ko gisee comme ni ma waxoon démb rek damay dem rek Seras ma laaj leen toujours moo ma leen Bathie Seras waaw Bathie Seras moo nekk sama mbër moo nekk si wér moo nekk nii mu nekk doomu ginnaaw raay ñun ñu ay doomu ginnaaw raay waaw di nuyu tamit mos mu ndaw bu baax a baax waaw. maanaam fenn laa lay ñëwee ak yow tey yaakaar naa Abdoulaye Ndiaye da nga waxoon ci seen dernier service mu ne xajatuloo ci bayal bi te la preuve tey loolu am na fi ñu gis ci biir bayal bi mbooloo mi ëpp ba incident am fi bousculade am fi ba police gaañu fi ba bi ñu koy yóbbu xam fi ne dañ ko mel loolu loo ciy wax autorité Pikine yi parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye alerté woon na ko. waaw dëgg la xëy na tamit bu ko nekk def stade mais xëy na tamit mooy ni ñoo demeewul noonu combat boo xoolee dafa métti trop ñu koy jàpp ay yoon wax dëgg yàlla sama gars yi gàcce naa la wax dina ci ay kon moo gën a mën a ñëw ko déglu waaw di masawu tamit am na tëni boobu nga xam ne moo ko blessé suñu yaay am na tëni boobu di leen wax ne ñu leen di masawu bu baax a baax nekk na trop mais ñu ngi jégalu ndax boobu dafa foor di leen masawu bu baax a baax am na tëni di leen wax ne aw na seen fay su mel ne waa police Pikine ak waa police Guinaar Rail ñaari commandant yi maa ngi leen bu baax a baax di leen jégalu. Oh Baye Balla man kenn conseillé wu ma wax dëgg yàlla conseil moom da ngay yokk rek mais teewul tamit chaque jour sama xel boobu laay tiital ndax lu nekk ci man la dama ko tarbiyu wax dëgg yàlla respecté naa samay kër yi mu digal dama koy def mais tamit naa jiital sama xel. ndax tey jii tamit comme ni ma wax rek confiance force ma am ko dafa ñu topp sama ginnaaw la ñu topp sama ginnaaw man man nekk yaa ko waaw comme noonu rek mooy woowaat di woo sama gars yi nga xam ne heure moo tourné ci leen sama ginnaaw dinañ wax ni combat bi xam naa ne yeneen si bu baax mais leen gën see nekk xam nga taxul moo ko wax di woo tamit sama grand Seugu Thiané baax Souleymane Diagne wax dëgg yàlla ku leen rek jum di leen waaw di leen di woo ay ku leen rek jum mais ñaari grand frère yooyu ak Kabé Mbeur Sidi Diallo wax dëgg yàlla sama nijaay Fallou booba maa leen di woo baax ku si mel ne tamit sama capitaine la muy Sénégal di woo tamit sama mag Fallou Diallo di wax tamit gars yi maa ngi woo non à la violence waaw ñaari police yi comme ni ngeen ko doon defee ngeen ñëw gunge ma si jàmm ak salaam ñu dem si jàmm ñëwaat si jàmm di woo sama supporter yëpp di leen wax ne RB midi ñu tëj stade bi 12 heures pile laa bëgg ñu dem stade ba feesal ko man ambiance bëre bi daan bi ñu si